macha allah mu nekk lu am solo alors imam dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne moom ci actualité yi gis nañ le premier ministre Ousmane Sonko daal di naqarlu ci conseil des ministres ni gouvernement bi di doxee moom mi nga xam ne moom mooy chef gouvernement bi daal di naqarlu li nga xam ne moom la ministre yi di doxee ak DG di doxee tey en tant que le premier ministre Ousmane Sonko ndax war na génn publiquement daal di naqarlu li nga xam ne moom la gouvernement bi di doxee pour man ndax nekkul loo xam te ni waxtaanu biir néeg la balaa ñu ko génne ci penc mi. jërëjëf Seydina Omar Ousmane Sonko nee na naqarlu na gouvernement bi ni muy doxee ci lenteur ni muy doxee ci compte rendu systémique bi ñu waroon di def administrateur yi ni ñu ñàkkee respecté seeni mandat doxalin bi gouvernement bi di doxee daal manque de transparence bi mu wax ni naqarlu na ko mais xam nga gouvernement du constater dafay construire. Gouvernement du réagir day agir te liñ seetlu mooy Sonko ak gouvernement am ñoom dañuy constater nangam Sénégal fi am na jafe-jafe nangam Sénégal am na problème nangam loolu lañ ñu doon wax pour ñu jox leen réew mi kon suñu leen ko joxee joxuñu leen ko pour ñu continuer di constater li xew dañ leen koo jox pour ñu saafara loolu nga xam ni moom mooy jafe-jafe Sénégal yi lim def ci gouvernement bi nag jàngat bu rëy la mooy. waru ko woon a wax ndax xamul tax waru ko woon a wax loolu moom moo échec moom Sonko moo échec moom mooy chef du gouvernement moo jiite administration bi moo yor mbir yi di ko doxal kon su ne gouvernement bi dafa am ay jafe-jafe DG yi ni ñu doxee baaxul administrateurs yi ni ñuy doxee baaxul compte rendu yi ni ñu koy defee baaxul transparence amut yéex liggéey bi yéex na moom moo échec ñaara maanaam ñu dàq ko wala mu démissionné parce que moom échec na wane na ne échec na. wane na ni échec na mooy gis nga équipe nationale suñ la ko joxee Pape Thiaw lañ ko jox Sénégalais yi joueurs yi ne fu ne ci àdduna bi ñu bàyyi la ni la tànnal ñu équipe bu baax boo xam ne bu demee compétition dina indi dara Pape Thiaw dem tànn ña ko neex wala ñoom yaakaar ni ñoom la mën a àndal buñ demee équipe bi ñu éliminer ko ku ñuy dàq. entraîneur bi la ñuy dàq kon kay Sonko la ñu war a dàq wala moom mu démissionné moom moo échec xam nga tax moom moo échec. moom moo tànn ministre yi moo ko proposé président gis ngeen président jàkkaarloog ministre Mabouba Diagne ni ko keroog ba ma la joxee loxo conseil des ministres laa lay door a gis Sonko moo ma la proposé dégg nga Ousmane Sonko mu ni Ousmane Diagne Jean Baptiste Tine ak ñu bëri man maa leen proposé président kon moo leen tànn man maa leen consulté man maa leen tànn DG yi moo leen fal dégg nga Fadil Keita mu wax ni Sonko dañu ko CDC lañ la bëgg a jox. waaye ñun dafa am suñ ñun nit ñoo xam ne kenn du leen tànnal fu ñuy dem ñoom ñoo xool fu ñuy dem gouvernement du doxee noonu loolu lu gën a doon erreur wax jooju Fadil koy wax amul parce que gouvernement bu ñu koy formé dañuy xool Omar mën na lii am na capacité yi am na compétence yi ñu jox ko waaye dama doon wax tout le temps ni man damaa jàpp ne gouvernement bi ñi mu ñoo dàq kenn ndax am na ñoo xam ni am na nuñ mel ci projet bi duñ leen dàq mais daf maa jox raison ci wax ji mu wax ni Sonko dañ ne ko CDC lañ la bëgg mais dañ lay bàyyi nga xool foo bëgg a dem kenn du ko wax ni ci gouvernement dañuy xool foo mën a dem foo bëgg a dem ak foo mën a dem ak loo mën a yor mais duñ la jox loo bëgg a yor ak foo bëgg a dem kon loolu mooy premier échec kon moom moo tànn gouvernement bi moo jiite gouvernement bi bu gouvernement bi échec moom moo échec moom la ñu war a dàq wala mu démissionné dafa koy wax chaque jour bu ñu dàqul Sonko réew mi du développé loolu mooy dëgg fekk dàquñu ko réew mi du développé muy beneen bi mooy moom Ousmane Sonko dafa am lu xew ci réew mi te ñu bëri bàyyi ñu ko xel. administrateur yooyu muy wax noonu naan ni ñuy liggéeyee baaxul ni ñuy doxee baaxul respecté wuñu mandat yi est-ce que xam nga borom xam-xamu Sénégal yu bëri ñu ngi seen kër tëdd maanaam dañoo ñëw jàpp ne administrateur yu bëri administration bi ñu bëri ay niti Macky Sall lañ fekk fa ay borom xam-xam ñu am compétence ñu fa yàgg ñi ay 20 ans ñi ay 15 ans ñi ay 10 ans ñu dàq wàcce leen pour wane ni ñi Macky Sall administration bu demee ba jàpp ne Macky Sall lay liggéeyal yow def nga erreur amoo xam-xam parce que administration liggéeyul Macky Sall Abdou Diouf bu ñëwee def fekk administration bu demee ba ko fi Abdoulaye bu ñëwee def fekk administration bu demee ba ko fi Macky Sall dafay fekk administration dafay dem ba ko fi léegi nag ñu xool préfet yu bëri wàcce nañ leen ñu ngi seen kër tëdd te état Sénégal da leen di fay préfet yu bëri trésor ñu bëri wàcce nañ leen ñu ngi seen kër tëdd te Sénégal da leen di fay état du Sénégal da leen di fay impôt ñu bëri wàcce nañ leen ñu ngi seen kër tëdd état du Sénégal leen ñenn ñi nga Europe tëdd te chaque weer ñu fay leen loolu mooy pertement Sénégal léegi nag jël ñoo xam ni moom ay nitam la ñu yaakaar ni ñii la mën a àndal teg leen fa mu leen teg xamuñ ca dara ñëpp fañ nekk man na c'est un gouvernement stagiaire chaque jour ma wax ko gouvernement stagiaire lañ yor ndax sa ñëpp fi ñu leen teg xamuñu ca dara
au lieu ñu ñëw waroon a fekk ñañ fa fekk ñu am expérience ñu appuyé wu ci ñoom pour doxal ñu dàq ñooñu indi ñoo xam ni xamuñu dara ñoo xam dañuy ñëw pour jàng ñu ci bëri ci gouvernement bi ñu ngi defaat formation pour am ay master ak nangam parce que ñu ci bëri ay faux CV lañ yor ñu ci bëree bëri dem ñi ngi dem di def ay stage pour mën a gérer liñ leen jox loolu c'est grave parce que ay stagiaires lañ jël boo xoolee xam nga tey ci wàllu presse rek gis nga presse ni mu delloo ginnaaw ni mu amee jafe-jafe parce que Amadou Sall bi nga xam ni moom lañ jox Aliou Sall bi nga xam moom lañ jox communication télécommunication xamul dara ñëpp xam nañ ko France nga dem nekk fa jàng ñëw xamoo lu xew ci rek nga ñëw di tëj ay télé tëj ay nangam doo concerté kenn di indi ay problèmes yoo xam xamoo ci dara décision bu jël après nga génn loolu moo la ñu dal ci TDS boo gisee ku ñu jox TDS ndaw soosu directeur général bi xam nga fu nekkoon stage la nekkoon 7TV stagiaire 7TV ñu jox ko seen télé boobu jot na TV ñëw jox ko TDS mooy télédivision Sénégal maam yow li ngay produire leeral di ko produire TFM di ko produire Sen TV télé yëpp li ñu liggéey pare foofa lay jaar ñu jox ko li nga xamal stagiaire la xamul dara xool erreur bi mu njëkk a def mooy tey Excaf ñëpp xam nañ ni moo yoroon TNT mu dem jël Mali société boo xam amul benn expérience xamul dara jox ko marché wu 15 milliards mu war a produire 15000 décodeurs TNT te Excaf moo gagné marché TNT bi def ci plus de 40 milliards donte am na problème ñi ngi yëg a wàcc dañoo war a xaar ba loolu jeex mais ñàkk a xam daraam moo tax mu def loolu lii mooy dans l'ensemble li nga xam moo dal gouvernement bi nag bu ñu nee échec na Sonko bu nee échec na moom moo échec parce que moo tànn kon moom mi tànn ñi mu tànn xamuñu dara kon moom mi leen tànn moo xamul dara moom mi leen tànn moom moo xamul dara loolu moo waral loolu muy wax jarul woon mu koy wax parce que loolu gàcce la dafa doon démissionné wala Diomaye jël ay responsabilités am dàq ko. macha allah am na solo mais bu ñu ak yow jàngat bi nga xam ne def nga ko yëpp kon lan mooy conséquences yi ak taxawaayu ki nga xam ne mooy président de la république lan la war a taxawee. conséquences yi mooy li ñuy dund nii conséquences yi mooy li ñuy dund gouvernement bi doxul moom mi jiite gouvernement bi constaté na ko nit la gouvernement bi doxul compte rendu yi amatul parce que li tax loolu mooy Sonko dafa nekk benn nit dama koy wax chaque jour bu jël lépp centraliser ko ci boppam alors gouvernement kenn nit du ko doxal directeur général da nga koy bàyyi la mu war a doxal mu doxal ko ministre bi la mu war a doxal mu doxal ko administrateur bi la mu war a doxal mu doxal ko PCA bi la mu war a doxal mu doxal ko yaa ngi dégg chargé de mission bi la mu war a dox mais yow bu fekkee da ngaa ñëw toog primature nga ni lépp na dellusi ci man ministère des finances balaa def dara na ñëw ci man ministère yi bala ñoo def dara na ñëw ci man directeur général yi bala ñoo def dara léegi loolu da yow en tant que personne attanoo ko mënoo ko bu dee moom ci côté am xam-xamam ak jaar-jaaram mayu ko expérience am mayu ko mën-mënam mayu ko léegi nag su gaa yi xamee ni lii da leen tardeel dañuy dem continuer seen liggéey lu bëri rëcc na ko beneen bi mooy li am solo mooy dañuy waaj a def remaniement dañuy waaj a dàq ministres yu bëri di waaj a dàq directeurs yu bëri il faut ñu préparer opinion bi sorti Sonko bii dinañ toogaat ñu waxaat ci moo lay xamal léegi ñu changé ci gouvernement ñu bëri dinañ leen dàq directeurs yu bëri nañ leen dàq ministres yu bëri dinañ leen dàq dinañ def remaniement moom lay loolu lay préparer ci opinion bi parce que moom du nangu ni moom moo tànn moo jiite mooy doxal moom lañ gëm moo échec mais day jàpp ni gars yi ñoo échec. macha allah.